alhamdulillah ñu ngi sant yàlla yàlla moom nga xam ne mooy kenn te ci kenn goog ci la note kawnu bi lépp ndax law kaana fihima alihatan illa allah la fasadata ay yàlla bu fekkoon ne dañoo am yàlla jiine damay taw yàlla jiine tey santiruma taw konoon kawnu bii ñi gis fi du fi nekk moo tax yàlla mooy kenn jurut kenn jurut ndax luy njëriñal jur mooy njëriñal am doom mooy boo fi bàyyeekoo say projet ñi mën ko yeggali yàlla nag hayyun baaqin laa yamuut du fi jëyee ba mukk yàlla moomu mooy ki nga xam ne moo feeñ ci kawnu bi téyel koo boppam waaye wakiilut ko ci kenn ndax kenn attanut lennam julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama yonent bi nga xam ne li yàlla amal lépp ci moom la ko amalee bi maanaa yàlla am ak yonent bi moo ko yitteel ñun nag suñ am gi yëpp ñu ngi ko wakiil ci am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax pour nga am ak affaire yàlla foofu da ngay jaar ci yonent ndax mooy buntab yàlla ku jaarut ci yonent bëgg am yàlla leneen ngay am waaye doo am yàlla ndax yonent qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah looloo waral sax topp yonent mooy topp yàlla ndax yonent du la tegtal lu dul li yàlla wax du la wax lu dul yàlla wax du la jëfloo lu dul li yàlla santaane sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu waxoon ne yéen jullit ñi bu leen nekk ñu yaafus ndax na ngeen di góorgóorlu ci yitte ci seen àdduna di liggéey ba mel ni du ngeen fi jeexe koo jullit noonu la war a mel waaye jullit du nekk yaafus nekk ab yambar loolu waral mu ne al muminu qawiyun xayrun min al mumini daif jullit boo xam ne nii bu am yitte la te bari xalaat bari yu muy keree bari yu muy góorgóorlu te bari ñu muy dimbale waaye bari ñum jël ak yu baree bari nee na jullit boobu moo gën fuuf jullit boo xam ne bu feebul la bu yambar la bu gàtt xalaat la boo xam ne nii amul benn yitt kon ab jullit du nekk yambar wax feneen ne jullit boo loxo bu kawee boo xam ne foo ko gis mu ngi def yitt ngir lum góorgóorlu mën a dimbale jaamu yàlla yi loxo boobu moo gën fuuf loxo boo xam ne foo ko gis mu ngi laaj yadul aliya xayrun min yadi sufla aw kama qaal moom la ñuy topp waaye nag lim la bàyyiloo xel àdduna bi yëpp xam ne di la wane ne waroo nekk yambar fuñ la fekk jullit ñoo war a nekk ci kanam ci liy doxal àdduna bi ak ci liy doxal seen lépp noonu tum la bàyyiloo xel yàlla tabaraka wa taala moo tax bu fekkoon ne xam nañ njàngaleem yonent ñun moom mën nañuy cotiser def dara bi maanaa mën nañuy cotiser def benn cérémonie mën nañuy cotiser def suñ benn affaire waaye mënuñu cotiser taxawal benn société te loolu mooy li jaadu woon ndax loo xam ne dañ koy cotiser def ko benn fan benn guddi benn semaine gën caay bëri mu jeex doo ci jëlee benn bénéfice li jaadu woon mooy cotiser loo xam ne day nekk ab société mu lay dimbale di dimbale saw njaboot am na kooku mu ngi wéedu ci yow boo ko fa dugalee mu wàcce la dimbale gi nga ko doon dimbale ak ab jullit noonu la war a mel maal asaf ñun tey mën nañoo dajale nekk daayra di cotiser yàq ko ci benn bis islam gisewut loolu te suñ ànd sax daa waroon a gën a foor ci loolu ñaareel daayira sàngam daayira bi ñooy ànd li jaadu woon jullit ñi ñooy ànd waaye divisé nañ suñ bopp ba nga xam ne même biir kër gi sax kër tariqa sàngam ci biir tariqa boobu ay daayira yu bëree bëri lay doon même ci biir kër googu ñi divisé war ko ay daayira loolu day indi ak néew doole wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum li jaadu woon mooy jullit ñëpp nekk di benn di xàccandoor dóorandoor boobaa daayira yëpp ci biir la ñu nekk
terewul daay dañu loolu mooy li jaadu woon waaye nag buñ bëgg a noggatawante ñu ni neen ci suñu biir dañuy fexe diviser mbir yi ndax boobaa ngay mën a noggatu ndax nit ki dugut ne ñëpp la mën a noggatu yal na yàlla dimbali li ki noonu sallallahu alayhi wa sallama daf ñu wax ne waamal li axiratika ka annaka tamuutu gada na nga góorgóorlu ci yàlla bàyyi xel yàlla jublu yàlla waaye ba mel ni sax suba nga fi jeexoo ñun ñëpp gis nañ ku dem ba wóolatul boppam léppam da koy diviser te du ko def ci lu ñàkk fayda waaye yàlla la koy jox ku fi dem ba wóolatul sa bopp noonu ngay def xaal boobu nag la ñu yonantu bëgg a tëbb nga xam ne ku ne si ñun mu ngi fuglu loolu xam ne mel ni suba la fi jeekoo boobaa daraam du nii lépp da koy teg palaasam jullit bi noonu la war a mel kooku mooy muraqabatu fuglu yàlla di men xam ne yàlla inna rabbaka la bil mirsad boo nekkee yow kenn xam ne moo la ñaareel maa yakunu min najwi thalathatin illa huwa rabi'u boo nekkee di ñaar xam ne moo la ñetteel boo nekkee di ñett xam ne moo la ñeenteel boo nekkee di juróom moo la juróom-benneel kooku du wax safaan du def safaan te bàyyi xel gi muy bàyyi xel yàlla dana tax ci du def naka sudut noonu moom waaye ci noonu rek ci lay nekk ab jullit noonu la war a mel ci bàyyi xel yàlla waaye tam xam ne nekkut ab yambar ndax yàlla da koo def muy ki ëpp responsabilité ci àdduna gannaaw ba mu ko defee muy nit mu nekk di xalifa bi yàlla ab jullit mooy di gën a foor ci gannaaw xilaafatu googu moo tax Seydina Hasanul Basri radiyallahu anhu dafa bàyyi xel loolu ba nga xam ne yàlla da koo dénkoon wërsëg waaye gisut lan la gis yàlla ndax Cheikh Ibrahima Niass day wax ne fa kullu nicmatin tazulu duuna man asda fa daaka baaqin fi kulli zaman bu la yàlla xéwalalee jox la milliard jox la wér jox la kàttan ak xeeti xéwal yi niñ bëree mu ne la bul sant xéwal gi bul bég ci milliard bul bég ci wér gi ndax ñu ne ko koy bég mu ne ki la jox milliard wala ki la jox wér gi ndax milliard lu mu bëri bëri balaa yàgg mu jeex bu fekkee ci milliard bi nga bégoon bu milliard bi jeexee nooy def bu fekkee ci wér gi nga bégoon bu wér di ñëwee nooy def boobaa nooy def na nga bég ci ki la jox loolu moo tax Seydina Hasanul Basri noonu la meloon jullit nag mooy koo xam ne ni war naa góorgóorlu lu mu am lu nekk na yem ci loxo bi waaye xol bi dara waru cee xaj lu dul yàlla te dara xajututum lu dul yàlla noonu la ab jullit mën a mel mbokkam ma benn buur dafa dajee ak moom xam ne kii jeexalu dara waaye tum lim ñàkk a jeexal dara nekkut ci xolam moo tax jullit bu xamee sax mooy kan xam na ne wërsëg yàlla mooy ki koy joxe bu mu ko yitteel ndax wa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wërsëg yàllaa ko yore te moo garanti ne balaa ngay faatu lépp lu mu dogal ci yow da nga ko dund moo tax boo demee ba wërsëg jeex ci bëpp ndox maanaam boo xam ndox dootu jàllati Cheikh Saalih Mbàkke radiyallahu anhu dégg naa ci nettali ñu ne dafa wax ne nit ki bu ko biiram yitteel waaye naka biir bàmmeelam yitteel ndax biiram kooku yàllaa ko garanti boobaa nag sa biir bàmmeel moom loo fa defu doog fa fekk kon ñu bàyyi xel loolu bu baax yàlla mu ngi ñuy wax ne buur boobu dafa daje Sidna Hasanul Basri na ko dénk ma baat la nag bu foor daanaka mu ngi bëgg a xeewi ku ci dajeeg borom xam-xam na ko sëriñ bi man de bëgg naa nga dénk ma dana la wax baat yu gàtt yoo xam ne danga si mën a jëriñu ba baa ngay dajee teg moom loolu mooy njëriñal dajeeg borom xam-xam waaye dajeeg moom rek xoof lamb sa poosé jox ko wéy baax na de bu demee rek faj soxlaam waaye yow luy sa soxla amaan na nga am sens dajeeg gi nga dajeeg nitu yàlla waaye nitu yàlla ngëneelam passé na loolu la woon njëriñal nitu yàlla boo dajee ak moom laaj ko lu lay jëriñ sa àdduna laaj ko lu lay jëriñ sa àllaaxira amaan na fi ne moom ñu bëri dañuy tëju rek sëriñ sax ñu bëri boo leen bëree di laaj yow da nga am problème xam naa moo waral tëju bi Sidna Hasanul Basri
waa ji Maymun ba mu dajee moom na ko dénk ma ndax damaa bëgg nga jox ma baat yoo xam danaa si mën a jëriñu fekk mu ngi téye kaamel di jàng aaya bi mu ne ko pourtant aaya bii nga janoog di ko jàng yàlla mu ne ba nga juddoo ba ni ngay faatu li ngay kër-këree ci àdduna yëpp muy bànneex du la jëriñ dara afaraayta in mataanaahum sinin xanaa gisoo yi ngay bànneexoo di ko plaisir ci ay at yu bëree bëri du la jëriñ dara lu tax maa aghna anhu maa kaanu yu mattoon kon lay jëriñ mooy la nga fuglu sa digganteeg sa borom buur bi daal di jooy jëriñu ci aayaat yooyu waaye jëriñu cum ci daje gim dajeeg borom xam-xam xam ne loolu mooy résultat dajeeg borom xam-xam waaye loolu mooy njëriñal dajeeg jullit ak moromu jullitam looloo waral sahaaba yi daawuñ dajee mukk bay tasaaro lu dul ku ne si ñoom jàng na wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri loolu mooy njëriñal jullit waroo dajee ba jeye koo fi lu dul da ngaa jëriñu ci moom mu jëriñu ci yow looloo waral bu ñu daan tasaaroo comme dañoo dégg arab dégg alquran danañ dénkante ne yàlla de nee na ñooñ jamono ñëpp mu ngi gën ci jamono ne doomu aadama yëpp perte nañ ñëpp taxaw firi seen nopp mu ne waaye nag attention lu dul ñi nga xam ne nii dañoo gëm yàlla tey def lu baax kon sens taxaw na waaye tey dénkante dëgg koy jëflanteeg muy dëgg koy wax muy dëgg ak lu mën a doon muy dëgg waaye tey dénkante fi muñ ndax mooy maqaama yi gën a foor ndax mahiyatullah mu ngi ànd ak inna allah maa sabirin yal na yàlla dimbali ñu def ñu dëgg jullit bañ xam ne jël nekk jullit mooy luy jëriñ waaye tum topp la ñu sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam ku ko topp jub ku topp keneen ku mooy ak yonantu ci leneen nga nekk waaye doo mën a jëriñu ci yàlla ak koo mën a doon ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لنا ولكم ولسائر. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.